bismillah batay ñew nañ ñi ngi ni tok and ak déccé duggun ni biir kër aram nak lañ nek tay nak aram nak xolé aram tay falewul kumba gawlo falewul vivian falewul maram faysal aram ñangi nonu doomu nogolo tok ni actuellement nak falewul sax umi gay falewul ken dal mom actuellement ni miss la la ko tudé sax Miss Univers. Mais qui est-ce que numéro de la côté? Ok, bismillah. Nous sommes ici. Nous sommes pour l'instant avec Gaï. Nous sommes pour l'instant. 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 Si digënté mom ak aram digënté la bo xamné ñun dañuy savoir toujours li ci wax parce que bo gissé ñu ci wax moy déjé dafa and ak aram ci and bu rafet bu logique waaw bëgg ko vraiment di sonn parce que ku na xamné livre bi du livre tiaxan parce que dafa def jël ay millions bari def ko ci parce que tout rek mi ngi def lool soxolé aram ak lool jëm ci neuro aram parce que aram demul mi ngi tok fi mu tok té bu ko neexon tay ji daan li may def mën nako def ci bopam té ñun amuñu ben responsabilité bu xam sax ñu ñoo taxaw ak mom naan ko li ngay def tax nga diko def kon li may def war nako def kon li may def ko wara def yow da ya wara duggal aram aljana voilà diko def té xol ci dara lo xamné ni jaay lu mi set pour intérêt bopam la kon digënté mas aram ak ñun ñi nga xamné ñu ñoo meññ aram ay nijaay ak ay maam vraiment content nañ ci mom yow ngay bajjan ci aram wala wala tante umpan jep umpan ba ci bismillah ñun ñi ngi sante di gëram ñeñ ñep nañ mais sante bi ñu ngi commencé tamit ci déccé parce que xam nga lan mo gëna neex c'est kat gor te mom gor la mais mom ki mu yor joomul waxuma dara mais jirim dar ki serigne salou lu ci way def da yalla rek tax do ko récc billahi wallahi te aram ak déccé bi yaayam ak papaam génne àddina ba tey loxoom génnul ci aram ci lépp nag koy woo di ko nemmeeku loo ñàkk lépp kon livre bi li tax mu def ko moo ko xam yàlla na ko suñu borom eggale te am naa yaakaar ne suñu borom dina ko def yow yaay kan yow may may ngay tantaay aram tantam nga waaw yow ak sa ndawaay ngaan tanta am moo ci am yow man maa la maa la mag aca bisimilah noo gisee la 5 bi ah la 5 bi ñun ñëpp dinañ ñëw après dinañ ko wax ñëpp ñu ñëw parce que ñun dañoo content sax bu mënu ñoo wax ndax ñun aram mi ku ñu ko téyel rek amatuñ sa fay ndax ñun aram dañ koo bëgg kon déccé ni amatuñu lenn luñ ko wax daal lul ñaanal ko yàlla li nga xam ne kii na ko yàlla dimbali ko ci baax kàttanal ko ci ba lu mu bëgg rek suñu borom defal ko ñuy waaj la 5 ñëw sa biir kër waaw fekk yow aram lan nga ci moom aram man yum pañam la ah yum pañam nga ah jabarum nijaayam nga jabarum nijaayam ah mo ciam no gisee la 5 bi ak livre bi ñu ngi koy waajal bu soobee yàlla livre bi tamit ñu ngi ñaan réussite total di ñaanal biité parce que jàppale nañu parce que ñun ko jàppale aram ba ñun la jàppale kenn bëggul ñëw léegi la 5 loo gis la 5 bu soobee yàlla rek ñu mobiliser rek ñëw def ba mu baax maam yow nga ni ay nijaayam ak ay nga ni ay nijaayam ak ay yaayam ñi ngi fi yow joxe nga ndigal pour ñëpp dem maam noo xaar rek maam rek ay ma ngi ni ak ci pañu ak ñi bokk yaayam ndey ak baam ñëpp ni muy def baax na bismillah yow man lu ñuy wax rek déccé moom dañ koy ñaanal guddi fan ak wér rek yàlla bàyyi ko ak aram ni ba lépp lu mu bëgg ci aram yàlla bu mag la ko ci kàttanu yàlla 5 nag moom incha allah bu soobe yàlla jii ñëpp dinañ teew ci kàttanu yàlla. léegi li wax gars yi amagul livre bi. waaw gars yi amagul livre yi moom nan wuti livre bi te xam ne livre bi lu am njariñ la di ci gis sa bopp gis ci ndonga di ci fàttali daal lu bari loo xam ne daal di ci fàttali ci ndonga. waaw ba tey ñuy wat ni encore ci aram aram ñaa mi ngi nii waaw surtout maire Maratou Fall ngi nii toog doomu ndongaloo. aram ñu ñëwoon nga dégg li say bàjjan ak say tante sa maam sa nijaay ba ci déccé liñ wax noo ko jàngatee waa liñ wax dama koy dëggal rek dëgg la
ak jabaru njitu rew mi yow amu ay rêve jakarlo ak maram faysal waxtan ak mom xamal ni ko livre bi da ci wara japp yow wa lolou do tamit su amul dina don lumay neex mais lokoy wax bu mewoko ah ni ñaan ñom ñepp ñu ñew japp ci ni non dama bëgg nga woko mom maram faysal yow yow wa tata maram faysal ni lay ñaan yow tamit nga ñew japp ci livre bi wa ak kan le président de la République tam bëgg nga mu ñëw wa bëgg nga mu ñëw lay wax Youssou Ndour wa tonton Youssou Ndour tam ñi ngi ñaan tam nga ñëw japp ci livre lay wax Omar Penn wa tonton Omar Penn tam ñi ngi ñaan nga ñëw japp mais Elhadj Ndiaye mi nga xamné nak mo mo ron and ak sa papa tout le temps lokay wax momit wa yo tam mom tam ñi ngi ñaan mu ñëw japp ci livre wa tay bo mo ron wax ben affaire lan nga may wax ci événement bi yow sa xalaatu bop ñaan may ci ñaan réussite totale tamit wa ndax li doon na lu am solo ñun defal sa papa mais aram aram yaa ngi jàng man wa mais jàng bi amu si benn jafe-jafe non non amu ci benn jafe-jafe boo màggee dëgg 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 lan nga bëgg nekk man député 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 aram bo nekké député exemple bo nekké député bo nekké député ni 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 lan ngay ñëk kassam askan wi lo ñëk kassam askan wi lan ngay ñëk kassam askan wi ba mu dootuma ba balla kay waaw aram man kay wax rek mu persévérer mu gëna gorgorlu ndaxte gorgorlu rek moy tax nga réussir dans la vie surtout que mom xeyna yalla def na mu téla ñak ay waju nek ci bokk ci xalé yi nga xamné xeyna compté wuñu fi ay nañu am moyen pour réussir leur vie donc loolu mo waral mo gëna wara persévérer gëna jàng bu baax a baax a baax pour que ëllëg mu mën a jël son destin en main pour que ëllëg aussi mu mën a bokk ci ñuy jiite réew mi mu bokk ci ëllëg ñi nga xam ne ñooy ñuy wooyee ñu tekk ci réew mi donc maa ngi koy wo daal mu gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax. Ok merci. Bismillah. En tout cas daal la sank bi ñu ngi koy fere bu baax a baax a baax a baax. En tout cas Gueye Waay gépp dañ leen mobiliser ñu jóg ñëw ci bis bi nga xam ne mooy bindu livre bi ñu bind a ndongaloo yaakaar naa ne guddi bis la boy doot boo xam ne bépp artiste bépp boo koo xam ne doomu aadama bu doon bëggee ndongaloo ak ko dul koo xam woon sax bokkul woon sax ci lu wër ndongaloo ñu lay woo ci bisu ndongaloo bii na ñëpp ñëw ñu mobiliser wu feesal sal bi dell di ñaan yàlla mu am réussite totale.